Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mardi 4 juin 2024 mu mel ne nag fàttaliku jamono yi ma ngay am bu baax a baax ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy patriotes yi rawatina ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ni ki heure bi daaw ci 4 juin bi mu doon waxtu woo xamee ne tàngoon na jër ci réewum Sénégal ci la ñu rek coupé woon li nga xamante ne moom mooy internet bi ci jamono yi mu mel ne Cheikh Bara Ndiaye tey jii lañ ko arrêté woon ni ki 4 juin 2023 boobaak léegi mu toll ci 1 an moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag ma ngay amal ak fàttali di sant nag avocat bi nga xamante ne rek moom mooy maître Bamba Cissé mi nga xamante ne am na taxawaay bu rafet ci arrestation Cheikh Bara Ndiaye taxaw ko na mu ko war a taxawoo mu doon loo xamee ne ñu bari ci sénégalais yi mois juin bi ci daaw daal dinañ nag doonoon weer bu metti lool ci Sénégal ci nag ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen liggéey ak ñi ci ñàkk seen bakkan mu doon loo xamee ne lu doy waar la woon kon moom Cheikh Bara Ndiaye daal maa ngi koy fàttali bu baax ne di xamle ne rek niki 4 juin bi daal la ñu ko arrêté woon 4 juin 2023 ba 2024 daal dinay nekk at ci fàttali nag ci juin boobu ba tey ci ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bii di Ousmane Sonko ni ki heure bi daaw ñi ngi ko barricadé woon fa fecc cité kër góor gi mu mel ne fa la tabaski xaru tabaski yañ ko jox yëpp rek ca biir këram googu lañ ko joxee mu mel ne génn ko benn yoon ni ki noonu fa la nekk tabaski nag ba ñu màggal Touba mu doon loo xamee ne daal ñu bari ci askan bi ñu ngay wax ne rek nguur yàlla rek moo dul jeex ndax kat ku ne xam na ne ni ki heure bi ci daaw Macky Sall moom moo fi nekkoon di bummi mu doon loo xamee ne metti woon na lool ci askanu Sénégal rawatina nag ci waa Pastef ci Ousmane Sonko kon mu mel ne kon moom mii di Ousmane Sonko daal ni ki heure bi daaw maa ngi ko fekkoon daal di koy barricadé foofu ca cité kër góor gi juin 2024 bi nag maa ngi ko fekk nag ca fa nga xamante ne rek moom mooy ci gouvernement bi mu daal di nekk li nga xamante ne moom mooy premier ministre fii ci réewum Sénégal doon loo xam ne ñu bari ci askan bi rek ña nga cay santaat yàlla bu baax a baax ne àdduna lépp loo muñ mu jeex def lu baax rek moom moo am solo ak gëm sa bopp gëm sa réew ndax kat loolu la ñu ràññeeku woon ci ñi nga xamante ne rek doon nañu xeex ngir nag Sénégal daal di soppeeku mu doon nag année boo xamante ne tàng na jër ci réewum Sénégal kon mu mel ne moom mii di Ousmane Sonko daal niki heure bi daaw kon ma nga ñu barricadé ca cité kër góor gi mu mel ne fa la tabaskee waaye it ñu jàppoon ne rek bu ñu tabaskee ba pare dañu koy daal di bàyyi dindi barricade yi waaye mu mel ne barricade yi daal dina fay continuer ba ñu màggal Touba ba pare muy gën di continuer ci noonu rek ci lañ ko nag daal di dindee li nga xamante ne mooy barricade bi ba ñu ko dindee tey diirub ay waxtu rek daanaka daal ñu daal di koy nag arrêté rek ngir ne nag da doon rek filmer benn ba takk der ci ba mu jógee ca juma ja boobu nag lañ koy yóbbu fa nga xamante ne rek moom mooy kaso bu fi nga xamante ne rek moom mooy Sébikotane mu doon loo xamee ne nag daal dina fay dund lu métti def fa ay grève de la faim wane ak bëgg réewam ànd ak ñi nga xamante ne ñoo ñooy détenu prison yi nga xamante ne feesoon nañu dell ca prison ba kon mu mel ne daal niki 2024 bi moom ñu bari ña ngay sant yàlla bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne rek askan bi taxaw nañ ko ci diiraaw 1 an bi nga xamante ne rek lu bari daal dina fay soppeeku tey mu mel ne kon kii di président Diomaye moom mooy président waaye Ousmane Sonko moom mooy doon ministre tey jii ci réewum Sénégal nekk premier ministre mu mel ne kon ñu bari ña ngay sant yàlla bu baax ci lii nga xamee ne rek daal dinay am kon daal Cheikh Bara Ndiaye moom ma ngay fàttali bu baax a baax rek ci ndege heure bi daaw 4 juin ba nga xamante ne fa lañ ko arrêté woon fële ca Tëngéej ca këram googu mu mel ne kon niki tey jii 4 juin 2024 daal mi ngi fekk la mu doon xeex daal dinay am ndax kat ku ne xam na ne jamono ji kon Diomaye mooy président Sonko moom mooy premier ministre kon mu mel ne yàlla rek mooy buur jërë ngeen jëf mbokk yi.